di ko wéttalikoo daa iman ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. dana kon dañu yëg ne école bu mag bii nu génnee di école koor war a tabax ci ñun ragal yàlla, tabax ci ñun sellal du njàpp mu set ak yére bu rafet. sellal mooy li ngay def nga di ko def te yàlla tax, loolu mooy sell. nit mën na am njàpp bu tooy xet ak yére bu set wicc te sellal mooy jëf ji na yàlla tax. mooy li ma wax léegi ci ki woor te amul ku yàlla bind ku ko wéttali mu mën a lekk mu yëg yàlla, kooku jëf jooju yàlla rek a tax. moo tax suñu borom ne as-sawmu lii wa ana ajza bi. koor moom pour man la, amul ku nu bind ci kaw suuf nu mas la bokkaaleeg yàlla ci koor. nit jullil na nit, saraxeel nañu nit, tuural nañu ko deret, lu nekk defal nañu ko nit, waaye wooral nañu nit yàlla rek ko am. moo tax nee na koor day jàll bu ca jaam bi génnee dana ci jàngee ak sellal mooy li ngay def yàlla bi. nee na itam di nga ci jàngee nga mën a tënk sa bànneex, ndax bànneex benn force intérieure la bu ne ci biir nit. mën nga wax ne sax pouvoir la boo xam ne dafa jéggi dayoo ni muy manipuler doomu aadama. bànneex rek la yàlla samp ci jëmmi doomu aadama tuddee ko yàlla. sunu borom nee na am na ñu ma gam-gamle ak bànneex jël bànneex def ko yàlla. afara ayta man ittaqada ilaahahu hawa. yàlla na yonent ndax yéemu ñenn ci sama jaam ñi bànneex mooy seen yàlla. lu leen bànneex laaj ñu jox, lu leen bànneex laaj ñu jox. bu ñu ko moomee danañ ko jox, bu ñu ko moomul danañ ko jox. bu jaadoo danañ ko ko jox, bu jaaduwul danañ ko ko jox. loolu mooy jaamu, loolu mooy jaamu mooy lu bànneex laaj rek nga defal ko ko. mu ne ko yéemu wuloo ci sama jaam ñii nga xam ne maa leen bind defal leen lépp, waaye bànneex tax na nu fàtte ma di jaamu bànneex. bu ma laajee bànneex laaj ñu ba ma fa defal bànneex, su ma wootee bànneex woote nu ba ma fa wuy ji bànneex. kon pouvoir boobu ni ci nit nag di xëccoog yàlla jaamam te yàlla bind. koor dafa bokk ci li koy tëj ba nga moom sa bopp, ndax nit ki li mu yendoo bàyyi lépp bànneex, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi ànd ak sa soxla, bàyyi lu bare yoo xam ne sa yaram daf ko soxla, sa bakkan daf ko soxla, nga poñe ko. mais wax ne da ngay gis koo xam ne da doon wax ne su ma xëyee benn bés tu tuxuma du ma am jàpp, mu yendoo koor ba jant bi su tuxul. waaye nag benn problème rek lay am, bu ñu ne dog jot na rek cigarette lay dogee ci. loolu faiblesse la rek, waaye li mu tenir ci bëccëg bi bu jéngu woon tuuti rek maasali guddi te moo gën a neex a maasali, parce que am nga loo ko muuree ba lekkoo naanoo tuxu bi au moins sax tux mi am nga loo ko wutale, ndax di nga lekk di nga naan ak lu bare te tux du la, doo xiif ba tux suur, doo mar ba tux man, c'est-à-dire du lekk du naan du dara. kon moom sax guddi gi am na lu ko mën a wuutu, waaye ñàkk am détermination ci engagement bi nga defoon pour téye sa bakkan. départ nga mais arrivé bu yàlla nag arrivage yi lay fay de, ñi arrivé la yàlla di fay. man jaa bil hasanati, ku dikk ku ñëw. moo tax tàmbali lu baax yomb na, mais yeggale ko mooy wax. def fii ci àddina lu baax yomb na, waaye nag def ko ba pare garder ko ba yegg yowmal xiyaam looloo te ñu bare. moo tax suñu borom ne ku indi fii ci man benn tiyaaba danaa ko multiplier 10 fois, parce que jàmbaar bare na ku ko def laata muy génn àddina desal ko. su ko defee nee na itam koor daf ñuy jàng ñu mën a jaamu yàlla. nit ñi ñeme jaamu yàlla, xam ngeen nit ñi koor la ñu gën a ñeme jaamu yàlla bu dul koor. mu ne kon koor dina la tàggat pour nga tàggat sa bopp ci ñeme jaamu yàlla, di yokk say waxtu ci jaamu sa borom. nee na itam danañ ci jàngee ne dafay jooxe ak dimbalante ci nit ñi tab gi ñu am ci koor ak ñu yërëmante ak ñu mën a dimbalante bu dul koor bu ñu ko def. li fi
xëy di joxe ndog ak di joxe tàndar di joxe suukar di joxe bisaab moo ne ndog mooy ndékki rek de ndog mooy ndékki rek waaye yërmande ji ne ci koor ba tax na ku nekk yaa ngi yëg ne nan lay def ba am tiyaaba yi ñi xiifoon ba jant bi so ma jox leen lu ñu lekk moo xam suukar la wala tàndarma la wala lu muy jëf ju baax waaye li tax nga mën ko yëg parce que da nga jege yàlla léegi ndax weeru koor weeru nit di jege yàlla waaye loolu itam da nga ci war a jàngee ne même bu koor gi jeexee action yu mel nii dama ko war di def ci ñi néew doole mooy di leen dimbali ci lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu suturloo nee na itam weer la woo xam ne ku ci jógee da ngay màng ak pay ca yàlla nee na da ngay génnaale njéggalu sunu borom nee na da ngay génnaale ragal yàlla yàlla ñu ko yàlla defal nee na sunu borom ak nuy ñaax ci ñu wut yóbbal jëm ci yàlla sunu borom ne ngeen gi yóbbal jëm ci man mooy ragal yàlla wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa sunu borom nee na wut leen yóbbal jëm ca yàlla waaye seen yóbbal bi gën na nekk ragal yàlla yóbbal la boo xam ne jaam di ko yóbbaale mukk ba sooy ci diggante yoon woowu mu jëm yenn sunu borom wax nu ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida nee na yéen way gën yi ragal leen yàlla te di wax dëgg te di wax njub te di wax wax ju leer wax joo xam ne doo ci bàyyi porox ndoll bu saay-saay mën a jaar di wut ruq bu mu jaar lu baree bare ci diini ji boo gisee ñu koy fowe rek léegi-léegi nit ay ñëw ba ci benn bunt di camoufler rek bañ koo leeral leer boobu su ko defee ñu ne fii de moom leerul noonu dana bu ko defee saay-saay gaa fi mun a tëj leen bunt yi mu ne su ngeen ko defee yuslih lakum a'maalakum man yàlla danaa yëwanal seeni jëf te yàlla ku mu yëwanal sa jëf gërëm jëf ja wa yaghfir lakum dunuubakum danaa leen jéggal seeni bakkaar wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima sunu borom nee na ku topp yàlla topp yonent yàlla muhammad yow rekk yaa texe gu mag waaw texe nag moo gën tekki nun tekkee nu gënal texe ndax tekki moo jaral nit mu ñàkk bakkanam waaye texe jaratu te li nu tuddee tekki laa wax sax waxuma tekki dëgg-dëgg parce que ñun dañ jàpp ne tekki mooy am alal te am alal du tekki wallahi bare na ko yor ay milliards ba léegi mu ngi tënk du nelaw xelam dalul wérul kenn xamul ci lu mu nekk bu tekki koowul nga gis koo xam ne fukki junni yu dajewul ci loxo waaye yëgul luy riir ci àddina ndax yëg yàlla kookoo lii nee na te foofu dong la jàmm bi war a yëg allahu akbar kabira alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila mbokk yi nee na laa yastaqimu diinana illa bima yali taallumu diini lislaami min alqurani wa sunnati nabawi nee na mbokk yi dañuy yëg ne diine ji laaj na ñu taxaw ci ngir mën koo jëriñ diina leer na yàlla daf ko indi pour ñu jëriñoo waaye pour ñu jëriñoo ko nee na foog ñu taxaw ci def ci effort de sax mu ne lii tax mu mën a jag nag nee na bokk na ca ñu nangu jàng alquran ak sunna yonent yàlla muhammad di jàng alquran mooy téere yàlla di jàng sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bañ ko jaaxaale parce que ñaar yii boo ko sàgganee